assalaamualeykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñaar ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak nit ak benn. Fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fatt yi lim bu rafet la, mënees na cee wote wala daloo ci, wala takk ci ab sëy, wala yeggale ko ca, wala sacc ci kër, wala tàmbali ci dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi liñ ciy tere ci rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanug bis bi yow yàlla, yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mbooleem mbir yi, yàlla na nga nu musal ci gàccey àdduna ak mbëgulum alaxira. Allahumma ahsin aaqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min rasi dunia wa adabi l axira. Xadisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na ñaanug sin nuun nga gamu doon ñaan ba mu nekkee ca biir jën wa, te mooy yonente yàlla Yunus nee na amul benn julit bu cay ñaan dara lu dul ne sunu boroom da ko ca wuyu, maanaam nangul ko la mu koy ñaan. ñaan ga nag mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. xadis bi at-tirmidi moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tabbi juróomi waxtu, wu tegal juróom fukki simili ak benn, yu toftal ñaar fukki raf ak ñett, tisbaar fukki waxtu ak ñett, wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent, takusaan fukki waxtu ak juróom benn, wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent, timis fukki waxtu ak juróom ñeent, wu tegal ñaar fukki simili, gee ñaar fukki waxtu, wu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee Sowu wala Gannar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant mi dana fenk juróom ñaari waxtu, wu tegal juróom ñett simili, yu toftal ñaar fukki raf ak ñett, di so fukki waxtu ak juróom ñeent, wu tegal fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.